badion xalé ma mana fi do do de wayo rof ak xamone na sama ak dina ko dal deggal ah ak xalé bi dama ko takale mu genn dima ñaal defi gokkeli def fa sax mom xamone na ne mom xolal a tout moment man duma rek kuy delu gina man xalé bu ma gera rek amna ci yow ndam eh mom xalé bi xamone na ne yow biti a bay ndjay cellulaire ëpp na 6 ans ngorolu ne mu ta ta ay sa rasoul ak bété sa xam nga na xarit ben bakkan lañ li coalition bu yag la dé ak jabaru djogu mbay ba dëkk amérique mo ñaarël bi fogna wa mom bu ñëw mom ci digg bi lay jaar wala li coalition bu yag la li lu yag la ak mom xam nga guddi tay gi xamone lëndi guddi dimanche bi dina joy li du ka bu ndaw dé ka gi doga am nak sénégal xam nga dëkk bi dafa tékkon fan yi waye ka gi doga yi guna Ah, voici maman, elle a 5 droits. Un voici deux. Ah! Hey! Quel voici là? Voici maman, elle a 5 droits. Un voici deux. Ah! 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 am nga de ma ngi de yo xam nga de yow afi mi xamone sama ak da koy def a tout moment dirit ke wa am yo lo jote ak mom am te tubarikala nak mama na souhait ah jote ma mom dara ci te sim fi ba ñom aziz ndjay hmm te sey ba aïssa rasoul mana aïssa rasoul dafa wara dem jégué mis ndjay ni li mo mo ne fay xey di ñaawale and ak rek ko aziz ndjay bi burum bu di reuy ki melni ki num tuddu ki melni loy bi rek anta xawma anta ndjay la xawma num tuddu ki jaay veseli ki wodi tak ko mu ne te gor ñu tak kuñ ko ah ngeen ki ñu ki bo di force bopum gori mama ko xasse la dem force bopum xale bu gor ba tak ko muy jaay veseli di jël vesel di ko jaay di ko verser xale yi seri ay ciagala ñew bayima té luma wax tuba bi na gongo mako fa xaar parce que ma jang jott dama jang am samay lijafa rew mi ma dekk jigen yabut gol rebo defuma fi dara taxawuma fi ci bop koñ nanuma fi sangara traverséuma fi soluma fi yere jigen tiagatuuma fi taxawo caritas taxawo jakuni waaw caritas xaruma ci ben dekk deggal kenn dimalewuma fi nak ci dara parce que bamay dugg ci dekk bi keuy la fi duggé tuba bi ma xol na saison bi xol ma ba jeex ma xamne ki kuma soxla la ci europe munuma ciopet ci dekk bo ma nek ni mo ci dum may ni dama nek sama ñew sama taraan ma bokku ci xalé nga xamne dañu sonu ñew ci rew mi ah man ba nga waxe na ci sama lu jaar sa ñew sama taraan nga ba nga waxe na ci ñu dama waxe na ñew ma ngay compte bancaire yi ba may ñew ma ngay keri ba may ñew ma ngay auto yi te lepp dama ko tej wan ginaaw ñew dekk europe te bama ñew tamit tuba bi jeppiwuma retour lim ma fi inde way xalé bi ñu naan afi ah xamone na sama ak da koy dal wa deug la nak tubarikala nak kune nak nations unies wax loni c'est l'organisation des nations unies bu ko fi anan tubarikala on l'a créé en 1946 à Addis Abeba bo waxe loni da ngay wax loni bu bokino bu bokino Addis Abeba ci Éthiopie tubarikala l'organisation des nations unies bu bokino mané ko ci bu bokino mané ko loni la dalal ci rew mi dama na la eh yo xalé bi daf ma ñaawal mo xalé bi xulé ko borom beuti rek ko aziz ndjay bi xulé ko wa teewot bi forcé bopam goor ni rek ta dem ñu tak ko mako xasse ci la dem wudde ke non dafa seen non ba def li demé ñu ne dañu ñaawal ñom xamon nañ na ala bo gis am lo tu sama mana soubet xolal mom ben yëngu lay yëngu na pat yalla and ak mom nek ci ginaam diko fayul bama yalla fayulé tay dama yenn kubbi di daw te ka bi jeexagu de gis nga keur papa na sa dor benen ka nga ñëwaat a tout moment ma dina la nampal ci ka bi amna leen luy ñëwaat fan yi wa legui nak mama na souhait tubarikala yow xam nga ni rew mi ka bu ak ñëw da nga ci am participation ndax ku ne xam na ne yow yaay aduna yaay wa man état la nga fogné na buñ ko ko won ku kenn mëna lu dara
wa nga fogg ne leg buñ ko coté won rek wax mamana al-burakh wala ñu ne mamana zabor est ce que bu gëna ni man ci dikku la jaar man al-burakh xuma li uma ci dikku la lima wax du crime taago manen xassuma la no deug yu man lima du crime bi nañ ma ci wo cybercriminalité ma wuy jilé dag bi itam sék jilé wa légui xalé bi nak tubarikala dem nak jogé ci nit nak jongama wa xam nga xalé bi sa nak kay mo xala ku waxal yalla xalé bu yaru la kan lek bam set xola mo lek balde bam set moko lek bam set deug la après mamana boutique ñew ma ñor après mamana boutique ñew waaw nak mamana boutique ci la genné mamana bi mu tak ni tay mamana moy 3e mu bëgg tak mamana yaayam geewal la papam tu couleur sen famille bañ ci la takké xalé bi mu tak ni tay mamana première dame bi mamana xaritu amzo mais amzo da nga djoum roxy tamit da nga djoum mamana kits ak mamana biñu tak tay duñu ay xarit de baxna mamana ngouda amina 1 bi tamu sante li nek états-unis mom may xaritu mamana al-burakh 1 nel ben baxna mamana ngouda amina 2 tamu bokon ci nak madame sen bi ñuko don cioti dafa fièvre mu ngi clinique bellevue mom moy xaritu mamana biñu tak tay mamana biñu tak tay mamana al-burakh 2 mamana jador mamana bébé elle ñom ñep mamana jador 1 moy sen yaay mamana biñu takal wujju tay munul jubo ak mamana jador 1 parce que ki genn aduna mo nekkon ndekem ya nga guddu far yow na international mi yow kuma yow ni ma ko bitu wax ta wax nako ya international mamana albur mamana biñu takal wujju tay neena lutax jubo wala mamana al-burakh 1 parce que dafa am dom ñu tuddé ko jador papa na jador ta mamana al-burakh mamana jador ba tay set ci wul turondo dom ji lolay di won sen problème OK parce que mom ki genn aduna mo nekkon ndekem taw bi sax mom lañ ko tuddé waaw motax mo ak mamana jador 1 waaw kay mamana jador 1 jubo wuñu ñom ñaar non la ka bi demé ba paré ñu may ko deuxième ñëkke mamana kits mais mamana kits rangé waana parce que dafa ragal mom genn ci game bi wa légui wa mamana al-burakh tamit fokh na dañ ko santial kër wa té jador bu mag bi un ñëw fa sétsi ko wa manam ñëw ci kër gi sétsi ko dal manam da déménager wu al-burakh bi mu déménager wu wala néwul won lolu dédé mana jador 1 mana jador bëgg la top ka nak difa metti li la ki lay wona arrêté wa ki lay wona bay ki may wona dafa wara arrêté sa ma yow mi diko wo arrêté yow kumba boy ngi nampal lu neex mané ko ci kumba boy ngi nampal lu neex nga koy wo yow mer bi da fay égaler mer bi da fay égaler rox xamo ci ka way yoy la rek damay tukku di ubi waxtan ya mer bi da fay egalil dekk lo ka li temi ku koy wo ak sëri xamna dañ nan ko waccel fi yoy ay doom ram lañ ko yegg di ka dañ nan la waccel te li ni ñuy wax ci kaw ni mom ngeen di wax ci suuf tay rew mi ken ne la wul yeen ngi koy ñurum tu ni au calme wala ki nan mo xamu ci dara wa deug la waye do xam mi da ngay indi dara tek pour mu ne la dede du lol li la wa xaja ana ki la doon wo coupé na ñëwal ya mer bi ta fay gi waxal dekk localité ayi de waay dekk localité wacc na de dañ ko wo yi lañu def ana mu defatal demande chérie yow maîtriser nga ka bi ko maîtriser rek ah ki nga ciopati ci man na ki ne na ciopati ci na ma la na ciopati lan la dugal
yo pati sama waji nak sama xarit la ba xam ngeen ne wuyuma mama na suwen ba xam nga ni ciopati mu ngi tabax keur gu melni jam ah waaw waaw ciopati de dina def def ba jik sa ñun ñepp rom ñu dem yona ak kan la félicité ni na rakko azil ndjay bi la moko gis sank ci live bi ante ale ngi ci live bi nak wayo ñun lu ci suñu won ci ante ale su nekk ci live bi ante mom na dem li jënd di jëkëri mi jënd suñu nekkul ci mom ah bu ñu indi ben param tésante mom na tok ni re mom jëkke bu tok la rek mom di roubé ñu indi ben tésante na jall ci xat